Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatuhu wassalamuhu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli yi ñuy seetaan bi ñu déglu ci UTV International ci kàddu gi di bàyyi ko fii ci Angleterre, seen mbokk seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Sarr moo dellu siwaat ak yéen ci ñaareelu tomb bi ñu jëloon ci wàllu tuub bi passé waxoon nañ ci gàttal rek ci tënk ci li jëm ci diggante jaam bi ak boroomam, ci lim ko sant mu sàggane ko ak lim ko tere mu sàggan ba def ko. tey ñu ñëw ci diggante jaam bi ak moroomu jaamam. nit ak moroomu nitam dafa am ay àq yoo xam ne dañ koy toppante ëllëg bis pénc. benn, amel nga nit ki bàkkaar ci lekk nga àllam, walla ñaar, amel nga nit ci bàkkaar ci tuur nga deretam, walla benn, amel nga nit àq ci yàq deram, walla bu mu ci mën a doon rek boo xam ne dafay lor doomu aadama. benn bu ci nekk nag ni nga koy tuubee mooy bu fekkee ne alal la yoo xam ne da nga koo lekkal sa moroomu nit, waxuma jullit de, moo xam jullit la moo xam du jullit, da nga koy fay. alal jooju moo xam jullit nga ko ameel, moo xam du jullit nga ko ameel, moo xam da nga koo leb, moo xam leboo ko waaye yow yaa lijjanti ba am ko te anam gi nga ko amee lislaam nanguwu ko, da koy delloo borom. bu dee bor, fayal borom. bu fekkee ne it du bor waaye da nga koo fexe ba naxasal ko ci anam, amee ko anam goo xam ne du anam gu dagan, su boobaa léegi alal jooju delloo ko borom boo ko xamee. alal jooju da koy delloo borom. bu fekkee ne nag tey xamatoo lu mel ni corruption la, masalan tey nit ki daf la jox benn neexal, nga lekk neexal boobu, delloo ko neexal bi, parce que corruption dafa araam ci jullit bu di ko lekk. walla benn tey ameel nga nit ak ci wàllu deretam, tuur nga deretam, lislaam dafa ne ni nga koy tuubee mooy dañuy natt sa jam-jam bi nga ko gaañ bi nga ko gaañ ak noo ko gaañee bu toll noonu, yow ñu gaañ la gaañ bu toll noonu. masal da nga doon xeex ak nit nga jam ko paak, lislaam nee nañuy sonde jam-jam bi lu mu toll, fa nga ko jam ñu jël paaka bi jam la jam-jam bu toll noonu fa nga ko jam. su boobaa wàccoo gi. walla benn dangaa yàq deram, walla benn dangaa bind ci moom, walla danga ko mystique, walla lu mën a doon. bu fekkee dangaa yàq deram, il faut nga toog ak moom jéggalu ko, bu tooñ naa la, jëw naa la, baal ma mu baal su boobaa jeex. walla benn danga ko mystique, toogal nag baal ma àq de, tooñ naa la, soxlu sa nga def naa nangam, mais nekk tooñ naa la, doo bëgg nga jéggal. su boobaa su la nee baal naa la jeex. bu fekkee nag ci wàllu alal ji la nag, nit ki bu fekkee dafa la yoreel, da nga ko yoreel alal, baal ma àq mënu ko effacer, konte fay moo koy effacer. bu fekkee wàllu deret la nag, dafa masal da nga ko gaañ, bu ngeen toogee waxtaan bu la jéggalee lislaam nangu la ko. bu dee wàllu da nga koo jëwoon wala da ngaa yàq deram, su ngeen toogee waxtaan bu la jéggalee lislaam nangu la ko. waaye bu dee bor bi da nga koy fay. bu demee nag ba am mbaax ak yéene ju toll ni ne laa bor bi jégg naa la ko ci xol bu sedd guy, kon bor bu wàcc na la. waaye fekk loolu nag baal naa la ak mënu koo régler, mais baal naa la bor bi moo koy régler, wala nga fay ko bor. su boobaa nag li ci gën mooy nga lijjanti ko fii ci àdduna avant. dama toujours ne tooñ nit ki tooñ yàlla moo gën a yomb ëllëg nit ki tooñ moroomu nitam, ndax yàlla yërmandeem rëy na yaatu. bàkkaar yi jaar sa diggante ak moom boo ko tuubee mën na ko jéggal, waaye nit nag li mu yor dafa bariwul, te fa mu jëm daf ko fay soxla.
comme nag li mu am bariwul dafa mu jëm dafay soxla ndollante kooku loo ko yoroon lu nekk lijjanti ko fii ci àdduna bala ngaa dem moo gën nga dem bu ëllëg ngeen di taxaw di ko réglé te lu fa waay yore nit doonte du jullit buñ faagee da nga ko fay lu fa yor nit yore nit rek moo xam àq la moo xam alal la moo xam der la moo xam lu man noonu boo faagee da nga ko fay kon nag bala ngay àgg ci foofu nga fay ko fii soog a dem moo gën li ñu Seydina Abubakar wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu Seydina Abubakar nee na moom mësul tëdd guddi gegganoo loxoom tëdd nelaw te isaabul boppam xool ndax bi mu xëyee léegi ndax def na lu araam wala ndax wax na lu araam wala ndax yor nit àq wala ndax yor nit dara su réglé boppam xool xam ne bi mu yeewoo ba léegi mos def fi dara lu naqari yàlla xoolu fi lu naqari waxu fi lu naqari yàlla tooñu fi doomu aadama suba léegi mu tëdd nelaw mu tëdd nokk li bu nokk jóg kon ni ci mission bi ko yàlla jox kon su boobaa nit ki itam war na di régler boppam teel avant ëllëg bi ñu ko régler ci kanam jaamu yàlla bis la boo xam ne itam buñ jàngee kenn ku ci nekk loo mas a yoreel nit ci àq da nga ko jox ndax boo demee ci bindika dañuy wax ne bis penc yomal xiyaam benn journée bi dafa dana tolloo 1000 ans junni at lay tolloo benn journée bi kese te su jant bi fenkee du so ba journée fekk journée bi jeex te journée bi yàggaayu journée bi dana tolloo junni at yooyu kenn ku ne yàlla dina wéet ak yow réglé la ba nga defee ndax yow doomu la bind fi nga masoore ba keroog ngay faatu loo gudd gudd fan ak loo gàtt gàtt fan kenn ku nekk dana wéet ak yow réglé la ba nga jàpp ne yàlla yow doomu la bind ci bindee fi loolu mooy yàggal journée bi su boobaa nag ba ciy gën a metti nag mooy bi jaar sa diggante ak jaamu yàlla yi moo tax nit su xamoon li muy daw diggante moom jaamu yàlla yi diggante moom moroomi nitam dina bari lool ndax yonent bi li mu jàngal mooy jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci loxoom mucc nañ ci làmmiñ mucc nañ ci ay pexem yu bon al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi doomu aadama yi mucc nañ ci làmmiñam mucc ci ay pexeem mucc ci loxoom ci lor leen làmmiñ yu nekk li ëpp ñaare mooy lor nit sa diggante ak sa moroomu nit moo tax waykat bi wax ne lisaanaka laa taskur bii awrata imri'in fa laka awratun wa linnaasi alsun waykat bi ne déedéet boo demee ba nar a tudd ci nit lu ñaaw dellu siwaatal nga xool ndax lu ñaaw li ngay tudd ci moom kat jombul mu ngi ci yow yaa ko xamul te nit ñi am nañ ay làmmiñ comme ni nga amee làmmiñ isaa ma sakata naasa fatru uyubahum falaa ayba illaa duuna ma min ko tus ko boo dee ba fàttaliku ne di ko tudd fàttel ay ayibam ko tuddaale ndax boo ko tuddaalee kat jombul am nga ayib bu koy yées kon li ngay fàttaliku ayib jàmbur fàttaliwul yow sa ayib kon nit ki li ko gën di lor ci diggante ma moroomu nitam mooy wàllu làmmiñam su moytoo wàllu làmmiñam ci diggante moroomu nitam ba pare mu moytu la seen alal fexe ba lu mu ciy lekk na ko lekk ci anam gu lew bu fekkee liggéey ngeen waxante liggéey bi na sell bu dee ay heure yi na mat sëkk bu dee liggéey bu ñuy war a liggéey ba na sell ci ni mu ko bëggee ci anam yi mu ko bëggee bu fekkee ne koy liggéey loolu li ñu yonent bi jàngal mooy ki la liggéeyal bu wàccee balaa ñu xam a fenn di fay ko kon bu ko desee dara kon liggéey bi ñu la jox yow jox ko àqam ci ni ko borom bëggee bu dee heure jox ko heure yi waaye heure yi bu mu ànd ak baraane na nga ko liggéey bu fekkee liggéey la it na nga ko joxe sànce la wala leneen na nga ko liggéey ni mu la ko liggéeyloo te bu ci yàq dara loo ci manqué nag donte ki nga koy liggéey du jullit subaa léegi ëllëg dañu ko réglé bis penc kon sa àq sa diggante ak sa moroomi nit yi na nga ko moytu ci wàllu làmmiñ waaye na nga ko moytu ci wàllu jëflante na lépp seet nit nag dafa nekk koo xam ne su xamoon ni ko yàlla fonke kon dina fonk boppam ndax li yàlla bind lépp nit moo ko ci gën mu jël responsabilité àdduna yépp te ko ci loxol nit waaye nit man dafa xaw a réere teraanga yi ko yàlla defal ak responsabilité bi ñu ko jox ci digganteem ak jàmm ci diggante nit ki ak moroomi jàmm su ko xamoon
kenn ko dana jox àq ji nga moom waaye moytoo jël ci yow benn àq ndax loolu mooy tax nga mucc ëllëg mooy taxit ñi nga séqal mën a mucc ci say lor loolu bokk na ci defar lépp yéenante it jàmm nag ndax innamal a'maalu binniyaat kenn ku ci nekk li ngay yéene li ngay jëf li ngay yéene moo ko ëpp doole kon li ngay jëfal nit ki ci lu baax na fekk yéene ju rëy lal ko innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa jëf ji bu rafetee ci kaw na fekk yéene bu gën a rafet lal ko jëf ji même boo jógee ba mu ñaawee na fekk ni yéene bu rafet moo ko lalal subaa yéene bi la ñuy xool mais kenn dutu compter jëf ji suñu jëf ji rafetee ci kaw nag te yéene bi ñaaw kon suba dutuñu xool jëf ji parce que yéene bi la ñuy xool moo tax jëflante yi dañ koy rafetal jëflante yi ci wàllu liggéey dañ koy rafetal donte ñu ngi jëflante lu ay jullit dañuy rafetal suñu jëflante yi wax ji nay rafet bëggante gi dina am ndax yonent bi saa nee na kenn sa gëm yàlla mënut a mat te du ne da ngaa bëgg sa moroomu nit ni nga bëggee sa bopp yéene ko li nga yéene sa bopp su boobaa rek sa njullit mat na kon nag loolu jullit bu nekk war na bàyyi xel ci boppam ci digganteem ak ci moroomam ba lépp luy xeetu ak bu joxe ko bala ëllëg ñëw tey nag nit ki ameel nga ko alal gisatoo ko xamoo ku ko xam bu fekkee xam nga njabootam demal nga fay ko njabootam tey xamuloo njabootam xam ngay mbokkam demal nga fay koy mbokkam xamoo njabootam xamoo ay mbokkam xam nga xaritam demal nga fay ko xaritam ni ko diw de sa xarit la xamoo benn mbokkam waaye mas nañu si jëflante nangam ma yoraloon ko nangam mu ngi nii su boobaa wàcc na xamoo mbokkam xamoo xaritam xamoo keneen xamoo njabootam saraxe ko ngir jëmm yàlla nga yéene ko yiw ki koy saraxe ne ko man dama am sama mbokk wala sama jëflante bu tuddoon diw ma am lu ma seqale moom te xamatuma kenn ku ma koy jox ci ñoom ma bëgg koo yéen wi saraxeel ko nga jël ko ñaanal bu fekkee ne yàlla dogal na mu feeñ sarax ba yow lay ñeel nga fay ko xaalisam bu fekkee nag yàlla dogal na gisatoo ko kon subaale moom mu jël yiw wa ndax yiw wa sax moo koy dàqal xaalis bi ndax mën naa am bu fekkee ne fayal nga ko muy xaalis kon du ko dugal fi ko dugal kon su boobaa loolu ki nga yoreel xaalis te ngay daw àq ji di ko tuub noonu koo jox il faut dégage bu mu génn lu mu tuut lu mu bari bari liñ jàng ci ikam nag mooy nit jullit warta xeeb bàkkaar lu mu néew néew ndax xamul yàlla jéggal na comme déet waaye warul xeeb àq lu mu néew néew ndax xamul borom àq jéggal na comme déet kon nag lépp lu jaar sa diggante sa borom ci loo war a def te defoo ko na nga gaaw regretté ko ci bi ngay dund waaye lépp lu jaar sa diggante sa borom ci lu mu la teroon nga def ko na nga gaaw tuub ci bi ngay dund waaye lépp lu jaar sa diggante sa morom ci àq loo ko war a jox na nga ko jox boo gisul koo ko jox nga wut koo ko joxat boo gisul nga saraxeel ko yéen ko yiw te soo gisee nga teel koo jox bu dee àq jëm ci wàllu làmmiñ wala leneen nga gisante waxtaan ak moom mu jéggal la ko fii ci àdduna bari ngeen dem ëllëg mën la fay mën la ko fay kon loolu jullit bi su amee taxawaay yu mel nii ci biir àdduna bi ci diggante ak boromam mën a set diggante ak ay moroom mën a set kon subaa léegi mën na góorgóorlu nag te xam ne xëy na jëmm li ko borom sant mënul lépp waaye mu ngi ci def li mu mën tey ñu sax ci tuub su ne ba jamono bu mel nii musiba yi bari ci àdduna bi feebar yi bari jamono bi nit ku nekk war na sax ci tuub te delloo si waat xelam nag delloo si waat xelam jàpp ne li am ci àdduna bi kat mel na man xam naa ne samay bàkkaar moo tax mu am bu kenn kenn ku ne jàppal ne li xew ci àdduna bi man maa tax mu am ndax samay bàkkaar a tax xëy na jombul li ma tooñ yàlla jom moo tax yàlla wàcc li ci àdduna bi wala jombul xëy na li may tooñ moroomu doomu aadama yi xëy na jombul moo tax yàlla wàcc li ci àdduna bi bu ko kenn jiñ kenn nag ko kenn ko jiñ sa bopp bu ko kenn ku ne jiñee sa bopp tuub rek delluwaat yàlla mën na ci sukkandiku ci mbaax mu yërmandeem ba li ñu ragal lépp mu dàqal nit bu ñu ko jiñaatee nag mën na fa yàgg waaye nag kenn ku ne jàpp ne moom la jéem a sell diggante ba boroomam fi mu ko tegloo li mu ko sant mu bañ cee jóge benn jamono waaye li mu ko teree mu bañ koo jege benn jamono fi la sa borom sant boo fi jógewul fa mu la tere jege woo fa kon yaa ngi ci yoon waaye lim la sant ci sa diggante ak sa moroomi doomu aadama yi nga fexe ba sàmmonteeg moom bu leen lor bu lekk seen alal
bul yàq seen der bu leen yàqal loo mën jàppale leen ko loo am bokk ak ñoom lu ñu am nga bàyyi leen soo ko defee sa diggante jaam yàlla ngay jéggale itam tey jéllale boo ko defee rek mën nga am jikko bu rafet te jikko bu rafet moom la yàlla taggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que jikko bu rafet mooy joxe xol bu set te yàlla li muy wax ci alquran mooy yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim bisa ngi ñëw boo xam ne li may xool ci yéen mooy xol bu set nag jikko bu rafet moo koy matale jikko bu rafet nag sax ci santaane yàlla bàyyi tereem bëgg jaam yàlla ni nga bëgg sa bopp moytu seen àq te leen jëriñ loolu moo koy joxe kon incha allah yóbbu yeneen waxtaan yi danañ continuer ci yeneen tomb ci wàllu tuub gën ko yaatal ñoo ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di siyaar ñëpp di bari ñëpp àq di ñaan yàlla defal ñu jàmm def ko ci àdduna bi yëpp yal na yàlla jàmmal àdduna bi yal na yàlla jàmmal jàmm yal na yàlla gindi jàmm yal na yàlla jubal leen yal na yàlla jéggal leen te wàcc ay xiiwal ci àdduna bi wàcc fi jàmm wér ak sutura bi jaahi Sëriñ Diop asalaamaaleykum wa rahmatullah